Avec M. Ousmane Sonko, président du parti PASTEF. Alors, vous venez d'avoir un entretien avec le chef de l'État. Dans un contexte marqué par la propagation du Covid-19, le président de la République a pris d'importantes mesures allant dans le sens de lutter efficacement contre ce Covid-19. Dites-nous comment avez-vous apprécié cette initiative du président de la République d'associer toutes les forces vives de la nation à la réflexion, notamment à la classe politique, l'opposition dont vous faites partie? Oui, nous sommes venus répondre à cette invitation parce que nous considérons que, surtout des dépassements par rapport aux convictions que chacun d'entre nous peut avoir, l'État a la prérogative et la priorité de la gestion de cette crise. Mais c'est une crise qui interpelle tous les Sénégalais, tous les citoyens. Ce n'est pas une crise qui interpelle seulement l'État et les plus hautes autorités qui sont à sa tête, notamment le président Macky Sall, mais c'est une crise qui interpelle tous les citoyens sénégalais. Et donc, nous avons considéré, nous n'avons pas attendu cette audience pour donner notre point de vue et apprécier toutes les mesures qui avaient été prises jusque-là et considérer que c'est des mesures qui allaient dans le bon sens. C'était les mesures qu'il fallait prendre. Alors, notre seule présence ici suffit à démontrer que l'heure est grave, je crois. Et c'est pourquoi nous continuerons à lancer un appel aux Sénégalais à rester vigilants et concentrés et surtout à suivre strictement les consignes qui ont été données. Strictement parce que c'est des consignes qui sont données pour leur bien. Il s'agit de sauver des vies. C'est pas c'est pas un jeu. Aujourd'hui, c'est des milliers de morts qu'on voit un peu partout. Et ça n'épargne ni Premier ministre, ni président, ni chauffeur de taxi. Tout le monde est exposé à cette maladie. Donc, il est important que tous les Sénégalais le comprennent. Au-delà, nous avons écouté. Nous étions venus avec beaucoup de questions parce que jusqu'à présent, on était dans des mesures d'ordre sanitaire. Hier, on nous a annoncé, parce qu'on est à la phase de l'annonce, un certain nombre de mesures d'ordre budgétaire avec un impact économique et social recherché. Évidemment, on est dans une autre phase de gestion de cette crise. Il était une question. Avant d'avoir à prendre une position, nous puissions interpeller, puisque le plan n'est pas encore présenté aux Sénégalais, c'est les annonces simplement. Et je crois que le président Macky Sall a répondu à toutes les questions que nous avions soulevées. Nous en avons pris bonne note et nous allons pouvoir fonder notre avis à partir de ces réponses, en attendant que les ministres chargés de l'application de ces décisions nous produisent les plans détaillés. Déjà, que pensez-vous des mesures qui ont été prises par le chef de l'État à l'occasion de son adresse à la nation? Oui, c'est des mesures, pour le moment, j'ai dit qu'on est à l'état de l'annonce. Nous avons demandé au président de la République s'il envisageait d'aller au-delà en invoquant les dispositions de l'article 77 de la Constitution, parce que ça nous interpelle. Je ne vous dirai pas pourquoi maintenant. Nous avons considéré également qu'on n'a pas encore les détails sur qu'est-ce qui va alimenter ce fonds, 1000 milliards. Vous savez, aujourd'hui, nous n'avons pas de marche. La Banque centrale européenne a dégagé une enveloppe de 750 milliards d'euros. Le Fed aux États-Unis a dégagé une enveloppe de 500 milliards, mais la BCEAO ne peut pas dégager d'enveloppe parce que nous avons une contrainte liée à notre monnaie, simplement. Après, qu'est-ce qui reste? C'est de recourir au budget et reconnaître tous qu'il va falloir qu'on creuse le déficit. Il faut recourir au FMI, tous ces détails. Il faut de l'argent pour gagner une guerre. Il faut chercher cet argent. Nous avons été rassurés que l'argent, nous l'aurons. Après, où va cet argent? C'est aussi important. Il ne faut pas que cet argent soit dépensé simplement à acheter des 4x4 pour des soi-disant structures qui vont lutter contre le virus, ou bien que dans l'allocation de cet argent-là, ça profite à quelques lobbies et que ça n'aille pas vraiment à la gestion de la crise. Ça, c'est extrêmement important. Et c'est un plan détaillé qui nous permettra de voir. Déjà, j'ai dit carrément au président que je ne suis pas d'accord avec les mesures fiscales du moins. Les mesures d'annulation de dette fiscale, surtout quand c'est fait de manière généralisée, ne sont jamais de bonnes mesures. Vous ne pouvez pas mettre dans le même panier ceux qui ont carrément commis des crimes fiscaux
notamment collecter de la TVA et ne pas la reverser, ou collecter de l'impôt sur les salaires et ne pas reverser, avec ceux qui peut-être ont commis des erreurs de bonne foi. C'est des questions d'interprétation, etc., etc. Mais nous avons considéré qu'il est plus pertinent de demander simplement un moratoire, de repousser le paiement de ces dettes fiscaux, puisque nous-mêmes, d'après ce qui m'a été dit, nous allons demander aux bailleurs de nous octroyer un délai pour le paiement de notre dette, plutôt que de procéder à l'annulation d'une dette, pour que ça aille simplement dans des poches et non pas dans la lutte réellement contre la pandémie ou la relance de l'économie. Ça, c'est les problématiques que nous avons posées. Nous avons considéré que les 50 milliards alloués aux mesures sociales nous semblent assez peu. Notamment, si vous avez une enveloppe de 1000 milliards, vous connaissez la situation du pays. Je crois qu'il faut envisager mettre un peu plus. Nous n'avons pas entendu de mesures pour les salariés, par exemple, également. Il n'est pas question pour nous de dire oui, les gens ne vont pas payer ceci ou cela. Il y a beaucoup de choses qui se disent, on ne paye pas le loyer, on ne paye pas l'eau, on ne paye pas l'électricité. On n'est pas à ça, puisqu'on n'a pas prononcé une mesure de confinement. Les gens peuvent continuer plus ou moins à vaquer à leur occupation, mais il faut envisager des mesures pour accompagner ces pans, parce que beaucoup de gens dépendent de ces salariés. Et nous avons également abordé des préoccupations, toujours par rapport à l'utilisation de cette enveloppe et surtout au contrôle de cette enveloppe. D'où la pertinence de la question sur le recours à l'article 77 de la Constitution. Nous considérons qu'il faut absolument, évidemment, nous sommes en crise, ça justifie cette solidarité et qu'on mobilise les fonds, mais en aucun cas, il ne faudrait qu'un seul franc destiné à ce combat se retrouve ailleurs que de droit. Et ça, c'est extrêmement important. Et c'est une gestion transparente et rigoureuse qui nous le permettrait. Nous ne voudrons pas que la crise serve à justifier un certain nombre de comportements et que l'argent qui a été mobilisé et qui sera dans tous les cas payé par les Sénégalais. Il faudra un effort national, un sacrifice pour que cet argent-là soit payé par les Sénégalais. Il ne faut pas que cet argent-là se retrouve ailleurs que dans la lutte contre le virus, mais également dans la relance de l'économie qui sera impactée par cela et surtout dans les mesures d'appui sociaux. Ousmane Sonko nga ñëwoon tey wuy si woote bu njiitu réew mi ñeel xeex bi nga xam ni mu ngi woo askan wi yëpp ñu booloo doon benn ngir jàmmarloo Covid-19 bu weesoo jàngat bi nga mën a am ci woote bi ak ci mesures yi nga xam ne njiitu réew mi annoncé na ko démb ban taxawaay la ñu mën a xaarandi ci Pastef mu ñeel doxalin bi jëm ci xeex boobu njiitu réew mu sumb tey. waaw xam nga xeex bi buñ ci tollee moom defe naa waratuñu duñu sax Pastef wala APR wala PDS parce que c'est le citoyen sénégalais qui est menacé kon di nga am loo ci def loolu nag ñun xaaruñu ñu invité ñu fii pour def ko ndax jàpp naa ni bii mbir mi dooree ba léegi mesures yi nga xam ne jël nañ ko jàppoon nañ ni mesures yooyu la ñu waroon jël te wax nañ ko publiquement wax ko ci ay vidéo bind ko ñi nga xam ne it ñi ngi ànd ak ñun jox nañ leen ay tegtal pour que mu am lu ñu def distribuer ay produits yoo xam ne pour gel yeeg ñoom seen sensibiliser nit ñi def porte à porte defe naa am na lu ñu ci jot a def waaye li ëpp solo mooy ñu jàpp ni mbir mi kenn warul ci xaar kenn warul yaakaar ni diw la gën a concerné que diw parce que virus la mooy ab mbindaafoon la boo xam ne kenn ci ñun mënu koo gis ci bëtam waaye moo ñu mën ñun ñëpp te ma ngay wër doore na ci yeneen réew faagaak na fa nit ay bakkan yu bëree bëri tey Italie egg nañu yenn saa yi ay 700 morts par jour Espagne sorewul foofu France gis ngeen li fa xew Chine bi mu dooree woon gis ngeen li fa xew dugg si na Sénégal ñu ngi sant yàlla bakkan rotagul may profito di féliciter ñi nga xam ne ñooy liggéey ci wàllu woowu ñi nga xam ne ñooy liggéey ci wàllu santé amuñu seen fay yàlla rek leen mën a fay ndax conditions yi ñuy liggéey jafe na waaye gis ngeen taxawaay bi ñu ci am waaye comme dugg si na te day law ñun ñëpp ñu war cee bàyyi xel parce que léeg-léeg Sénégal dañoo xaw a mën a neenal te
bu mbir amee au lieu ñu déglu ñi nga xam ne seen xam-xam ci loolu la màcc ku nekk day wax soo xoolee réseaux sociaux yi soo xoolee truc ñi naan soble dina ko faj xaw ma laaj ñi naan lii defe naa mbir day toll am fu mu toll ñi seen xam-xam màcc ci loolu rek la ñu war a laaj mooy ñi ko xam médecins yi rawatina virologue yi ak épidémiologistes yi ñoom la ñu war a déglu ak recommandation OMS ñu bàyyi di neenal it jàpp ni feebaru tubaab la mënul dara si ñun ndax egsi na te gis nañ ko démb gis nañu benn musicien bu mag a mag a mag di nit ku ñuul di maddu di mango te bakkanam rob na ci bu loolu weesoo nag li ñuy wax mooy lii rafetlu nañ ko bi ñu ñëwee ñëw nañu andi suñuy gannaaw rafetlu lenn ci liñ jotoon def li ñu wax démb te yéegal ko Sénégalais yi amoon nañ ci ay mbir yoo xam ne jàppoon nañ ni leerul suñu bopp bi ñëwee toog nañu waxtaan ci laaj ci liñ ciy laaj ñu tontu ñu liñ ciy tontu bokk na ci fan la xaalis bi di jóge parce que jamono yu mel nii jamono crise ci àdduna bi yëpp réew moo demoon ci réew bu la daan dimbali boo moytul mu gàntal la parce que am na lu ko doy ñun suñuy réew dañoo néew doole gi nag dafa lalu ci lépp dafa law ci lépp ba ci suñu banque centrale gis ngeen banque centrale Europe wala bu États-Unis ay milliards et milliards la ñu génne ñun suñu banque centrale mënul génne xaalis mu des ñun li ñu war a mën a ut ci suñu bopp li ñu jëlee ko suñu lempo mooy suñu budget la ñu dem jéggaani ko mooy lebi yooyu itam laaj nañ ci ay laaj mu am lu ñu ci waxal ñu dellu ci lu war a jàppale Sénégalais yi 5 jàpp nañ ni dafa xaw a tuuti am na lu ñu ci waxtaan également ba tënk ko ak yeneen yoo xam ne ni ma ko waxee ci tubaab bi defe naa jarul ma koy faram-fàcceewaat yépp ci détail waaye li ma mën a wax rek ci tënk mooy li ma waxtaan ak président Macky Sall mooy lii su ko defee mooy dafa bëgg consensus am ci gestion crise bi consensus bi nag nun xaaruñu lii ñoo ngi ci tànk jàpp nañ ni mesures yi ñu jël mesures yu baax la bu ñu gisee safaan wit amul crise amul ñàkk crise nañ ni lii ànduñu ci wala lii jëmul ci fu mu war a jëm bu ñu jotee plan bi nga xam ne nag parce que moom démb dafa yéegle rek waaye plan bi bu ñëwee xanaa am na ministre yu koy togg dinañ ci gën a xuus am na ay propositions yu ñu àndaale woon wax nañ ko dinañu xool plan boobu dañ ci war a apprécier dinañ ko apprécier waaye li ci ëppoon solo mooy won Sénégalais yi ni Sénégal moo soxla Sénégal moo woote guerre la ñu nekk guerre du rek ab armée bu ñëw di la song waaye lii ci guerre la bokk kon képp kuy doomu Sénégal da nga war a bàyyi de côté yenn considération yi ñu jàppante ba lii jóge fi leneen lu ci nekk ku nekk dellu fu mu nekkoon. jërëjëf mu doonoon donc merci beaucoup Ousmane Sonko jiite parti bi di Pastef les Patriotes doon joxe itam xalaatam ci woote bi nga xam ne njiitu réew mi woote na ko mu jëm ci naka la ñuy def ànd booloo xeex feebar bi di Covid 19 mu doon itam député nekk ci Assemblée nationale. Donc, Dakar Instant, chaîne d'actualité sénégalaise qui vous donne l'information à tout instant. Abonnez-vous sur YouTube afin d'être les premiers au courant des toutes dernières nouveautés en vidéo. Page Facebook Dakar Instant, téléphone plus 221 77 561 55 46 77.